moom it dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. وبارك على من وهبت لي بجاهه شهر رمضان هذا شكرت بالقلب إليه شكرا. bismillah barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wa sallallahu ala allazi bihi lana huda bada sayyidina Muhammad wal alihi wa sahbihi wa alihi saddil lisaani nawir jinaani safi amaani wa sid baraa'i. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DKS TV ñoo ngi leen di nuyu di siyaara aussi ne dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafila bis bi mbokk yi guddik ñaar fukkeel ga ak juróom ñeent guddik ñaar fukkeel ga ak juróom ñeent ci li ñu toll ku ci julli la mu julli woon te guddi gu njëkk ga te moo di fukki rakka bu jëne mu jàng ca faatihatul kitab benn yoon, suratul qadri ñaari yoon, suratul kaafiruun ñaari yoon, suratul ixlaas ñaari yoon. mu ne ko def loolu ci guddi ñaar fukkeel ga ak juróom-ñeent gi mu ne moom it dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. dees na ko jéggal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj loolu mooy ngeen di julli tàggatoo ak yéen foofu bi beneen yoon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان